Ajak. Jak. Scorpion. Wow. Gambia Scorpion, you want to play at Senegal Monday. Nyanga nek. Wow. Wow, da nga fokk ñaño wara win. Kamé da fa win. Aja. Aha. Ñun la wa Zimbé ya. Aha. Gambia ñu la ni ñaana yalla ñam win ak jaama ngeen jël ko bi ya. Wow. Wa lool mo tay ñanga def Zimbé pour support Gambia ci ya. Wow. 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 Wa yalla yalla gaay win de nga. Da nga fokk ñaar la gaay win Senegal. Ñaara goals. Three not. Five goal. Wow. Five goal. Wow. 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 Thank you so much. Wow. Guys, this preparation for support Gambia against Senegal on Monday. Africa Cup of Nations ci xalé yi ñom ñu start ambiance bi comme ça ñu ko ci sé rek ci bayeren ñene ñi ngi ambiance pour support Gambia national scorpion bi